be similar jam man ko dem Brikama box ba tang na de man ko ben artiste bu ñu wax sami ti mo fa amon concert invite Gino King te xam nga jamono bi invite Gino King Brikama mo yaay auto xari badar parce que Gino mi ak jox fada dañ am bif te xam nga est content ci Gino King Ousène dada content ci Gino King parce que Gino King lu meen yek ci social media bi mo len naxar yi man dem bu Gino King di dem Brikama box ba dafa solo ba nice melni american dool auto bu neex dem moy forcé ma gis bu dool auto bu xam nga nak Gino King papam borom auto la wa moko jox auto Gino King na dafa dem ba Brikama na bu ne backstage nak am dafa tam diko ma fekk de fasi nan ko jine yo ñaan nañ la bu fi yegge bu fi dis ndax te ñi wa Brikama yi ay gaba lañ xam nga ñi bo fi na re dis ay dog faada wala ñi ak ni dañuy dal da ko de Gino King mu ne len ni man dal domi rapala man awma dalalu may ragal suma yegge suma wara dis na dis suma ruta dis na dir xamna dal dekk bi ken momul ko ben tribe momul ko gambien lañ wax wan gambia Gino King na mom lañ def la pofu man gis na dem bu yegge box ba ci tobi la ilaha illallah no dem la xam Gino King kit boy amu dalu mi ragal xale bu ndaw bi Gino King dafa yegg ci digi stage bi xol box ba bam ko neex commencé dis dog faada xam nga dem ba dog faada dekam box ba difa dix dog faada lolou moy yaay auto xada batar bu pare bu ga dis gene rek kay commencé diko jam xer di saga Gino King lu ñoo jam xer mu ngi té ma bi di wax ni fi nekkul place ken momut fi legi nak mc bi mo mujjé tej ma gi Gino King bi gay na haute sécurité ñep gaat ko dem ba Gino King kum yaay jam gay dañ ko gaat ba ne ki dis tiki bi mo daw ci pia yoy o ip yoy ñom ñoo daw ñoo escort Gino King bi ci auto bi mu dem way na li ma ci jaaxal boy no Brikama diga diga li jow wasi ay gaba amna ay gaba yu fa nekka yow Gino ki nga xamni amul 15 years sa demba pay yi nga xamni boy ñu nga magget boy té ay pack ay jaasi na ko Gino.